بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما يا الله ومن خليل كريم رحيم يا الله يا الله بالمصطفى وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى يا الله هارون يوسف إلياس وآدم وداوود الكفل عيسى يا الله ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ثم سوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وصاحب النفخ إسرافيل خابب أرض وعي الخلائق عزرائيل يا الله وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأخبار يا الله وبالصديق وبالفاروق ثم بزي نورين ثم أبي ستين يا الله بمالك الرسل ما زال يا شفيع أبي حنيفة
ya dar ya na wa fatil hajin ma wasajin mihanin zalzalatin shidatin wal faqri والبرق مع سرق والكبد الله حر وبرد ونهب كربة نخم دلالة حرج والخم يالله وهامة وخطايا دالة زلل والمسف والقصف ثم الخصف يالله وغلة مهجنون حلة مرد ثم البزار wolof ñay ne sonu daw tay daw bëgg de daw ku daw ñaaw waye sonu muñ tay muñ bëgg de muñ ku muñ liggey nga fi liggey bu sell bo xamne bi mo waral li liggey ko Touba waye lepp nak sa mam ju bax bi gora ci aljam ma dun numbe parti rek moy sa mam anta jëlor rek ay sa mam anta Kumba la jur anta Kumba biram saw ngorba mi ci keel alami ci jaayan tay nga beere keel buñ ñu dagge nu bokku nacc maak yow sa yaay joge keel ñew njobeen liggey fi liggey bu sell nak bu dara asalo wut nga ak buran la jëk dem tawlo fa tawam bu gore bi nga xamne buñ ko dakké muy fat sek rek baye ma ko ko nga ba mu joge nguran mi ngi ñew njobeen liggey fa liggey bu sell nak diur fa mas bi diur la fi ñu del la nak indi la fi nga def liggey ba liggey di selani job yalla nañ dund lu ba di la fet ter yoon mak ni yalla nañ dund job ba di la fa teram mak gore nga muñ nga yaamu re nga nangu nga liggey am nga jom bëgg nga say bok fi nga joge ak fa nga bayyi ñepp la gëreup billahi ku ñew da nga mën ta dik waye yow la la war ci ñepp def mako bëgg nga say bok bëgg nga say dëgg la faté wo dem job yalla bu la yalla faté bu ñu tabaské am ñeño suñu magi sé rek damay dal di tepp ngeen xam ko lool nak fat sék mé lamuy dëkk nguran lepp nak mo xam ko nak sék ma jaaté borom nguran sa yu mané salam alaykum kër yak la ko dala ca laaj ma lay wax ba ca xar ma ñu ray ba ca nak ba ca lu mën ci doon sama traga dara du manki ba bërgi dem ba ci bu ci magal Touba gi ngeental birta mi nga xamné noko jur jël ko nak lama ci té ñew wërëdi sama borom kër wëru ko mo ma tété di waye kon ni ma taxawé koy té ni lay taxawé wax ya gu jop dootu ñuy ay gëwal ak ñeñu dootu ñuy tegg ak ñeñu ño bokku tay ño bokku baaj ba jop ma ci ci taar bi na sumbi yalla ko na amin yalla na ndu ala ma gar ja xam nga ne Touba gam joge re way yaqku fa dar deggo man la waxal jakaw fi dara de way yaqku Touba waxal jakaw ba leer wa Touba yi nga jamm nako ma defar ba waaw deug le bu ñu gé so gi suñu yaq seen dara du so waaw ndax sama rama mi nga xamne dañ ma ko dëgg jox mako dé mu la xam nu mu koy mu na ko lu metti metti la da nga dakk pass na ndax man li yag ci ay di ay Ewa ni ramon ni ramon
Thank you.
Bye.
fi ci mu joge ak fi mu ñew day ben ki ala doxal bu waral bis ni jelo bayam ci rek la def sama nak ki ala doxal bu xoy ndaxar ñu ñew fi may ci ko jur fi rek la def may sa jago ñoo bokk ben bay mu se wul li len dur fi ci bitam mu se wul lañ jago ma ci salu ak aram ko di ma ci ndaxaru yaay allah ci seexu ci la gay ak aram ko di ma ci ñegi de tuba ma len dur ko def neena
muy sant sa doom bi yalla na fi walta amour deuxième jekke baangi ni nday kebe sama way da sama jek ba nga xamantene ci dox luxu dox ndank wax ndank rek ci nday kebe la ko xamé néna mom tamen mi ngi sant rama doobeen sori wul doobeen sori na way yakam bi day ñew suba di ñew ngor day waxtaan ak mom di kafa mom lele day tok ba ci ak dina ci sama sama seri bu ñu yeggene jall ci kaw la lam ba ñuy waxtaan ñom ñaar ñu melni ñoo bokku nday ak baay neena dal sa doom ji day ñaan yalla rek yalla may ko nit ñu bokku baay sunu mam bagal ni ngui koy sante diko geureum ni ngi togo ak mom ni diko ñaan rek waxtaan mu ndaw rek ci famille bi bismillah ye mam bagal nga wax bagal mam bogal aha lolu wéss na waaw mam jago mi nga xamne mo jaboté ki ak yag nga waxal ñu ci tout rek yow li nga ci xam inshallah waaw magge du waxi xaan da bo xamé yow xamou da ngay gont xamou la ngay xey loy wax rek ne loy ki fa yalla ji ngay wut li ci lima ci xam ndaga musa ibayam ku dem bo di ndayam mu jiddo sama loxo bi kel musa jeeg ndaga ci ndajema kel musa jeeg ndaga ñu koy at kel musa jeeg ndaga bu ñu ma nga ci lu sangal ndaga lepp lu mu fekk ci lu baax da koy deugal la du ko yaq lepp lu mu fekk ci lu bon da koy faas ba mu set ndaga yalla jox nako yag tabarakallah mo am ci doom ci ci rew mo lamine la mo am ci lamine ngay am ci ki tay borom gënte li bagal mi am ci gona gu jigen gona ci gona yanti wa gona yi ñom lamine ak ñom ki ak gona yi dekk bi yeb fami bi jabot gi dal jabot gi bu ñu bëgge baax nañ ci ci seen mam ma ngone jane mam ma ngone jane moy dekk bi thank you.
waaw do ñu wax mom bax rek dama amuñu fayam dama da damay ñu bax da damay ñu borode dama ñu tank tank yapp da na ma jox xal da na ma wo telephone da na ma def lepp te yalla ko yalla jappale rek amina yalla dund rek ba doom jenn lire bi am nday ba amina carte na yalla lo ñaan lire bi lo ñaan lire bi lire ma ngay ñaanal ku defal ak wër bu ñu ay wajuram ma amina ci carte na yalla yalla defal leen wër ak wër bi yaram amina yalla ñaan yalla defal jamm assalamualaikum bokk internet yi yeen ngi suivre sen télé junior tv tay ñu nekkat ci événement bu mag waaw comme événement yi nim fi amé mais bi nekkat événement spécial tay ñu ngi nekk ci fi ji wax bi jëm geuy ñu ñew ci ben ngenté bu ñu wax ngenté bagal geuy ay mbokam yépp dajé ñu war leena interviewé laacc ci kenn ku nekk lan moy taxawayam ak lan moy yegigam ci xew yi mom lañ bëgg xam ndax dara daaxul ci aduna ya xewle say mbokk teewal kon bu ko defé sa ñu mëna dugg ci mbolo mi interviewé ci quelques personnes xol manam la moy seen taxaway ak la moy seen yeyeg ci bës bi waaw ñu ñew dajé kenn ni ñu koy lay salaam alaykum señ mi ñu ngi lay nuyu de ziar de la turuy ak sante bi waaw señ bi ziar na la man Khadim Diop la tuddu dekk Ndioben dekk Ndioben waaw mag la fi waaji ngeent tay ji bagal wa seigne khadim ñu lay laaj ban taxaway nga am tay ci bis bi ak ban yeeg nga ci am ah vraiment am nañ ci yeeg bu reey parce que ñu ngi jugge ay kilomètres pour ñew ci ngentali man ma ngi dog arrivé yeeg yeeg bo manam ki ngenté moy xalé bu baax motax ñu dag suñu tey pour ñew assisté ngentali vraiment xalé bu baax la sun lak la kuñ déggal la yalla ko yalla dafa jamm ci bisam bi dom ji bu magge mu dom ju am jom gudd fan yalla may ko wër mu am nday ak bay dal yalla ko yalla defal rewal ak barke dal loolu lañ koy ñaanal mais vraiment ku baax la contane nañ trop yalla na ci yalla def xewal ak sutura jëg waat ak kenen tok ak mom ni waaw ñukay laaj señ bi nak ñu lay jaar baax di la laaj turu ak sante ak ban taxaway nga am ci bis bi cheikh lamine waaw cheikh lamine sek de keur mom waaw mako waxe mom bari nan ko xam mom bu ma ñëw ci bis bagal mom de keur bu mom de cheikh lamine mom boko waxe rek nga bari xam ko mo ne cheikh lamine mom ñu bari nañ ko xam waaw ñu bëna xam dal ban taxaway nga am ci bis bi tay ji fi sa way taxaw rek waaw fi jëkkeer ji taxaw mom la taxaw yow xam nga ci lu bari yow may pose question bi waaw na yow gis nga ni boy bi sun kanam la yaro ku jigen ko ci sun kanam la yaro ku goor ko ci sun kanam la yaro moy sama kër ni jaay ba xey mëna dama wax bëgg soxna diw la fa bëgg mané ko boko amé am soxna bu len yalla djubolé kon donc bu lol amé tay moy sama boy bu yar mom bagal mok lamine mom yépp ak yow mi dama fal gëri sama doomu ni jaay waaw yow xam nga lepp lepp xam xam nga ko mom wax deug yalla mom ñaanal leen ngeen guddu fan am wër gu yaram ba seen njabot manal leen li ngeen man rek waaw mais vraiment mom non rafet na quoi li ma ci man wax bari na du jeex mom xam nga lepp jërëjëf seigne cheikh jërëjëf cadeau yi rafet na xana ñu xolaat ñeneen rek inshallah rabbi ndax mbokk yi mom ñeppam fi mbokk yi ñeppam wax deug yalla ndax xewle mom gis say mbokk dafa neex torop wa da melni amna ñeneen ñu tok ne ñu xol leen ba xam wa bismillah ñu xol ñu ngi lay nuyu di la ziar bu nga xam manam tour yi ak ak sante yi dal Ablaye Gueye bi jëm seigne Ablaye ñu bëggona xam ban taxaway nga am ci bis bi ak ban jëg yeeng nga ci am waaw sante yalla rek julli ci yoonte bi di sante suñu ñaari wajur di sante wax deug yalla wajur yi ñom di sante bagal ak wa kër gi ñepp ndax li mom lu rafet la tayit comme yalla def na fekke nañ ko yalla bo lañu ci ñu ñaan yalla ñu tambaliku ci bismillahir rahmanir rahim eggale ko ci alhamdullilah rabbil alamin ndax bagal mom borom bax la depuis xale ba legi ñoy and ñaan yalla yagal and bi rek wa legi lan ngay ñaanal manam señ bi ak lire bi ak manam soxna ci
waay ñu leen ñaanal sëy bu barkel rek ñu leen di ñaanal sëy bu barkel yalla def ci njabot gu barkel ñu may xéewal yu bare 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 yalla man nako yalla nañ ko defal bark señ ci wax jërëjë señ Abdoulaye ñu ngi lay jërëm kaddu yu rafet na ñu xolaat keneen amna keneen ku taxaw ni anam señ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bëgg xam tour wi ak sandu ak taxaway bi nga am ci bis bi waaw ñu ngi dool ziar bu baax man la Pape Diop waaw ma ci magde bi manam di mag ci bagal waaw wax da yalla mom bagal suñu rag ju baax la bu nekké ba légui wax da yalla amul ben jafé jafé ak ñun wax da yalla diko ñaanal dal manam da mudunu dal bu fekk ñariñam dal waaw di jéglu baax nak dama xawata mëna wax dal moy lool jërëjëf kaddu yu rafet na señ bi wa keneen nga ni señ bi ñu ngi lay ziar di la jox sa wacc way di manam di bëgg xam tour wi naka la dal ak ban taxaway ngam ci bis waaw may ziar baaxa baax ma la señ ma Samba Mass Diop dekk Njowen bagal mo nek sun gi la quoi di sun jarbaat la ku baax et puis ku am yeksi do maama et puis ku am fulak fayda ci bopam quoi vraiment ku baax la même jabaram aussi la même bintam fi nek aussi même mom dal li ni ñaan yalla na len yalla yox seen xewu san fan bawan dom ji dunu baam nday ak bay yox xewu lu baaxa baaxa baax ñun ñep wax deug yalla mom ñu kuy jox ci cierlo ndessane même lamine aussi la même waye yeen yalla def xewal rek yokku xewal baaxa baaxa baax di la sant baaxa baax di la gërem rek inshallah jerejeuf señ Mass waga no xam tour wi ak taxaway bi ak manam fan nga baye ko ñew ci bes bi dal waw xadim sa lañ day wax nay baye go bongo ma ngeewul borom bis bi nak day sama xarit di sama soppé di sama lepp kon bu wote dama koy wuyisi ndax ku neexa wolo quoi boko wéru mu wuyisi la kon mom bu wote dañ ko wara wuyisi mu doon ku ñaak ki ñaan nit ku baax nit ku yaatu nit gëm bopam loolu lañ xam ci mom ba tax na baat yépp ben lañ lay dal yépp ben lay doon ndax jukom la jukom rek lañ koy waxal sama xarit la man yalla mu bolak mom ma sha Allah wa legi lan nga koy ñaanal mok soxna ci ak tout tank bi way kara guddu fon ak wër ak wër lay ak teranga ju yaato dom ju juddu dam nday ak bay bu ñewé jëm aw bayam da nan la dé waaw jërëjëf señ Khadim kaddu yu rafet na ma sha Allah mbokk internet yi gis ngeen li mo fi am gum da xamna ni li duuf ci nag bi ni ko wala doy xaju ci cilli waye li lañ leen jottom mosal inshallah ba ci kanam wala ñu xol yeneen mbokk yi nga xamantene ndax bari nañ machallah bari nañ lool machallah mbokk yi wusi nañ ko xew mi neexna machallah nit ñi ñew nañ wa te ñeppam fi te bu fekkentene kiwul señ bi mëna ñoo dem da melni amna ñeneen ñu tok ne di jëm leena interviewer wa aje bismillah ñu xolaat ñet internet yi waaw keneen nga ni wa señ bi ñu lay laaj tour wi ak sante ak manam ban taxaway nga am ci bis bi waaw man ma ngi leen di nuyu ci seen tour ak seen sante man Aline Gueye la tuddu di mag ci borom bis bi waaw bokk ci bis bi dal waaw diko sante diko gërëm borom bis borom tour bi yalla na wuyo turam dal nek magum l'islam yalla defal ko xewal defal ko ay wajuram defal ko mbolem julit waaw wax deug rak ju bax la matna rak joxna cieru rak dal waaw ñun tam ñu jox ko cieru mak yalla nako yalla taxaw borom bis bi dal taxaw ñepp lay sante di len gërem dal loolu lañ ci amon rek bis bi dal rafet na yalla nako yalla yegale ci jam ñu tambal ko ci bismillahir rahmanir rahim agale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf jërëjëf señ Aline kaddu yu rafet na machallah keneen na ngi ni waaw señ bi ñu ngi lay ziar di la nuyu di la laaj manam ban taxaway nga am ci bis bi ak yow yaay kan daw waa de lo ziar man maay Cheikh Gueye nak ci bagal waa bis bi day contenté rek diko waajal nak fi ne moom instant dañuy bëgg a bàyyi ba ngoon rek waaw parce que instant yi biir yi dara néewu ko jaa dañoo bëgg añ ba suur rek jëlaat ci yaay ji bu sooba yàlla ba ngoon nañ bàyyi ba ngoon rek nañ bàyyi ba ngoon ah yow daal rendez-vous ngoon nga ko jox gaay oh nañ bàyyi ba ngoon rek ah kon sa waay mbokk internet yi fii daa mel ngoon dana neex lool macha allah ndax sa waay ji di Cheikh Gueye nee na nekk doomu bàyyam nekk rakk ci bagal nee na fii ngoon dana mel ne ba ngoor jaayam mbaam ma ne noppi waaw kon à suivre ndax dama lay poser question dama lay laaj waa mbokk internet yi tey ñu ngi toog ak kenn koo xamante ni tey bu bis bi melee nii tey mooma bu bis bi egsee fii mooma bu bis bi tey taxawee tey bañ ko tal mooma yaay booy ana tey lan nga yëg ci bis bi naa kontaan rek ak xol bu sedd gu yi ndax damaa am mbégte ba mënumaa wax
rafet na te it lolof nan li joge ci xol lu ne ci xol la jëm te ku deg cardu yi xamne ci xol la joge te ni mbok internet yi ni seta xam ngeen na carrément cardu yi joge ci xol duguna ci en xol bu bax waaw kon nak sunu yaaji momit ñu koy ñaanal guddu fan lepp lu ñu ñaanal rek yalla bu mu kump yalla tok ba lepp lu muy sédelé mu jaar ci loxom ci barki yentibi sallallahu alayhi wasallam kon mbok internet yi mu ngi non li lañu fi indi ci première phase bi mu def deuxième phase ndax amna ko ne ci biti ngon la lepp di leer kon nañ baye ba ngon inshallah rabbi ñu woné sunu mëna sunu mën mën liñu mën ak liñu mënul inshallah rabbi kon mbok internet yi à suivre.